maanaam li nga waxal. Serigne Touba ni mu mel fi mu toll ak li mu am. moo ko fa def. léegi ñu koy suuf loolu moo ngi. ndigal la Seydou Samad moom suñu son yi dama nekk ca bitim réew xam nga man daal moom si daal bëgguma sax ci wax waaye comme murit nga te bëgguma lu am murit bu mer ma bëgg mer mi dañ ci yow ak keneen ku ko jàppoon waaw mooy dama nekk ca bitim réew Seydou Samad suñu son yi bu woo ma yàlla sax dogal na lii ma sol moom ko jox farce lii ak montre beeg Seydou Samad suñu son yi mu ne ma coow li dafa bari te yow am murit nga ndigal li ma lay digal mooy ndax xam na sama pànk jéggulul loolu de moo tax ma def loolu dama ndigal la te bu ma waxoon demal raamal leen sax ma raamal leen ni ki nga xam ne bu ma wutoon dara nag ma mën leen a wër ma ak ñoom Tuubaa ki kër tus noonu moo tax ma def loolu moo sax bu gisee ma neutre ci mooy ndigal la rek ma te sant naa ci yàlla ndax loolu la ci naqari sëñ Tuubaa moom maanaam jéggulu gi mooy jéggulul waaye ku taxaw ne li sa maam am sëñ Tuubaa jox ko laa waxoon yeesal plus dama ko yëgalaat de loolu wàññiwu ma ko de xalaatuma ko de loolu bu ma ko naree wàññi mbirkil na ma fi sëñ Tuubaa jële waxuma ko de la tax ma jéggulu mooy dañ ma ko sant ma wax waaye jëmmi li ma waxoon ba léegi maa ngi xaar ku ko wax xam nga gisuguma ko man maa ngi xaar ku yëkkati sa loxo rek na li sama maam am sëñ bi jox ko man baat boobu la waxuma la loolu waaye kon danaa na ko wax waaw loolu foofu laa nekk sa xol sedd na leer na ci sa bopp leer na baal ngeen ma kon nañ continuer di nekk murid bëgg mu benn bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci ay vidéo da ngeen di bës fii ci biir sabone di fi ka yàlla